Wala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala salatu bi nga man nga def nombre bobu bala aljuma bi dasi mu ndaje ñu joxat liñ ko kuko def di nga for dog insha allah 6666 salatu ala nabi 6666 la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ban heure moy gën heure boko def baxna ku meuna ndowu lepp ci même heure même jotaay bi xam nga 6666 bo defé 1111 par jour 6 jours yi moy lolu soko mané wul nonu ndax da nga am liggéey nga set noko tassé rek ba fex ba liggéey ko wa même bo amé ngant julli cianté bi amul ngant tuddu yalla amul ngant yurul ci yenn yi ci yoy ci wirdi sen yi la né salat faté limi réré ndam man ko jang jowratul kamal la cheikh wax benen salat bu mané don man ko jang ci bir ngant manam nga xamné fi ma nek ré awuma japp man ko def fi ma nek dama am règle man ko def même jang alcorane dama melni falaxé nasi muslu man ko def kamil nga dul laal waaw do laal kamil do julli do nafila ba tok ci der do wër kaaba kaaba ga han ak der bi wa der julli rek moy do julli rek da ngay tek yoy fofu amna sax ko ci laaj même bu yéri yi nga xamné bi nga amé ngant dang ko don sol tay es ko xat dalay wax ni comme règle bi jeex dama ko wara fo do ko solat moy ci kaw nga xamni sangant lol daf ko laal mais soudé sa dérèt règle musul laal sa sir bi ngay woto même dérèt aussi musul ko laal say lo neex man ko sol dem julli ci soudé laalon nako sax may nañ la opportunité la moy fimu laal fimu tak nga dem xaj ko moy faute ko faute bu yem bo waxe batu xaj batu wolof la manam ñom khadima ci amir nga xam degul yoy waaw nga faute ko fitas bi nek man ko sol tagu julli ci sodé nak sobé bi ablasis laal na yéré bi mais except xamo fan la ci doko man sol julli dañ lay dama nga fur yéré bi yépp sodé xam nga ap parti bi mu nek dindi ko mom kessé ta sol ko té julli xawma parti bi mais laal na ma demal fur yéré bi yépp lool lañ wax non kon nak lool moy message bi ci koko waye tagu ko mom ak gilianté bi amul lool barkal ñi soñu ñep rek ci dog yi nga xamni señ bi joxé nako ñep def ko rek té daal diko ci fassalé ci nak chaîne bi ñu nit dina leen fassalé inshallah ñu ñaanal leen té di wax ni message des internet jallul ndax temps bi moko matalé wul ñu ngi jajeufal ñep comme ni señ bi ibé won rek ñu ngi nuyu ñep bayyi wuñu kenn di wax ni rek ñi nga xamni def nañu système participatif bi mais aussi ñi nga xamni également woté nañu ñu ngi jajeufal ñep di leen wax ni yalla yalla defal lepp ci barké ñent bi barkal wax na la kérok soxna ci khadijoum la xawma wa jallal leen nañu ci jërëjëf yalla defal lu tam tawfiq sutra barakallah abdassis jërëjëf